doxal àdduna ndax li taxoon mu judd àdduna nekkatu fi kon loolu laa bëggoon a yokk ci li nga xam ne moom mooy liñ fi jot a wax quant à kii di monsieur Bombas Khalifa Niass noonu laa ko tuddee ci texte bi sama tur mooy Bombas monsieur Bombas sama tur monsieur Bombas mooy Ahmed Khalifa Niass ñëw na fi télé bi ci ay at yu bari di daganal fecc Bombas ne fecc boobu fecc dagal la mais kon xam naa ne moom du ko naqari tuddee ko monsieur Bombas te loolu doon na doy rek ci dëkk boo xam ne dañuy xalaat kooku ñu daal di koy jël teg ko ci catégorie ñeneen pas ci catégorie ñuy wax ci xam-xam texte bu ko bind nag ab texte la boo xam ne 5 pages la mais chaque semaine laa ko bëgg di bind ci benn texte bu mu bindoon bu mu tuddee moom nu mu tuddee texte bi sax mi ngi ko tuddee xaaral moo ci mooy bitéere bi nga ca nan la ko tuddee ci sax man texte bi maa ngi ko tuddee Ahmed Khalifa l'incarnation de la débauche moom texte bi moo koy tontu je crois ci Leral Net la ko publié woon ci weer yële mi ngi ko tuddee le jébbalu attends waaw mi ngi tudd le double jébbalu ou symbole de l'effondrement le double jébbalu symbole de l'effondrement te texte boo xam ne fi rakaaka nekk dox ci texte am yëpp texte boo xam ne day wane waa ji amul niveau ci français niveau bu baa lay bindee te nag dafa jàpp ne ku ci sori la ala kulli xel texte boobu noonu ñun ci lañu ñëw daal di koy bind tontu boo xam ne tontu hebdomadaire lay doon bismillahi subhanahu wa taala ngi leeral ci ay mbir yu bari yoo xam ne ko wax ci mu ne ay nar mbir yoo xam day wane niveau am ni mu ñàkkee xam-xam ni mu ñàkk xam-xam diine xam-xamu histoire xam-xam lépp moo tax ñu defal ko benn préambule introduction bi li ñuy wane rek mooy wane résumé en quelque sorte mooy nit ki mooy kan en fait mooy wane nit ki nit la koo xam ne li mu fees moom mooy nit koo xam ne lu bon mu daal di daganal lu baax mu daal di xeex saaga nit ñi la fi nekkee donte magam saakam sax nekkuloon koo xam ne mucc na ci xas nit ñi autant ak maguy depuis Senghor ba tey maguy bu nekk boo xam Sénégal rek Ahmed Khalifa Niass dugg na ci jël xaalisu nit ñi daw dellusiwaat ba nit ñi fàtte loolu mooy vie bu Ahmed Khalifa Niass ba nekk ab milliardaire ñoo ne di jaay nit ci li nga xam ne moom mooy xaalis boobu noonu jàngu diine xamul dara ci diine arab bu jub sax mënu ko wax mënta wax aaya bu jub mu jël nag diine yàlla def ko fo naam lépp mu xam ne lu bon la day delloo ginnaaw l'islam mu jàppaleel moo tax Ahmed Khalifa Niass ñi muy jàppale ñëpp mooy kàccoor Ahmed Khalifa Niass doo ñëpp sa gis mu xuloog ab kàccoor koo xam ne sa tarixa sax ñëpp lay xeex moom dañu jàppale la ak kon Ahmed Khalifa Niass ni ñu bëggee woon Béthio fu mu toog taggu ko soo demee Baye Fall den tag soo jëlee si ngóor jigéen ñi mu jàppale nga may dégg Ousmane maa lay dégg bu kay soo ngeen ngóor jigéen mu jàppale Moussa Vassi maa lay dégg li nga maa ngi koy takk di ko noté kay tarixa boo xam ne foo dem rek wala ci yoon boo dem nga gis ne yoon bi kii moo fa gën a bon wala kii leen ñëpp di joxoñ moom lay def dala xarit waaye ñi muy gën a noonool mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jéem a góorgóorlu ak tuut di jéem a jàngal yàlla bu baax moo tax xam ne ñi mu gën a noonool mooy ustaas yi jàll télé donte ñoom am nañu ay erreur waaye ñoom ñiy fecc bombaas moo ko gën a ustaas yooyu fu mu toll den di xas fu mu toll den di suufel fu mu toll day jéem a fexe ba nit ñi du leen teg fenn su fekkee ñoom dara ci suuf sax ñëwee télé bi daal di koy wax toroxal leen waaye ñu nekk ci bon tamit doon yëngat xam ne kooku am na mission bu mu yàgg am mooy mission moom mooy xeex l'islam mission mooy xeex sunna léegi nag ci jamono ji léegi dem na ba gis ne bon am na foo xam ne neexaloo fa mooy gis na ne Sénégal moom soo laalee waa si yéen a jóg taalibe si daal di jóg nga laal muridi musu leen sax laal ñu jóg nga laal keneen ñu jóg moom ne léegi nag naa jëm ñi nga xam ne ñoom ñooy ñeexu ñebe bi muy sunnit yi ñoom moom ku neex saaga ku neex dóor ku neex xas te dara du la ca dalu ca fekk mu ne kon léegi sax daa bëgg exister continuer moom daa bëgg di gis continuer exister mooy na jaar foofu nag te ñooñu sax ñoo jar a xeex ndax kuy xeex lu baax moom ñooñu nga war a xeex mu léegi nag tàmbali nag ma di saaga seeni borom xam-xam tàmbale ci Bukhari Muslim donte musta nekk seen yoon naam gis na ne ñooñu tamit saay bu defee ay
ay ñëwaatiifam ak mboneem ñoom ñooy ñi ñëw di ko ton di leeral mbiram mu ne léegi nañ tàmbali naa tàmbali tamit jën fenal di wax lu nekk dëgg di saaga seeni borom xam-xam di leen xas naam gis ne kon jot na tamit nag kon nit ki nag nit ñi xam nañ ko lu bari xam nañ ko ci moom sax waaye teg ay loo xam ne histoire da ko fi bàyyi muy bind loo xam ne day leer ci wane waa ji yoonam bi mu nekkoon yoonu bonte la woon du yoonu xam-xam du yoonu diine du yoonu nit ku baax naam loolu mooy ci en quelque sorte loolu la introduction